waaw ndeysaan loolu nekk premier demi finale raw gadu digante cheikh cheikh bu djirnda ak thiathiaye ndaw demi finale bu nara neex waaw ko di tay la ko di tay ak grand tay cheikh ak kado djirnda ak kado waaw ndeysaan cheikh c'est ak thiathiaye ndaw finale bu ndaw eh cheikh waji ga eh cheikh dan nako ko ci cheikh dan nako eh be djel barino Cheikh Kado dan nako djel barino la ilaha illallah quel chute